ibnu Cheikh Abdou Khadir Mbacké imam fii ci Touba yal na yàlla yokk leeram yaa rabbi di ñëw fii ci këram muy lu mu yàgg a bëgg ndax dëgg-dëgg jar na ko comme ni ko Cheikh Mouhamadul Mahi di waxee ci xàqam rek mu ne ñaanal leen Cheikh Bachir Mbacké ndax tuut tànk la waaye ñi diine ji yaakaar ci Sénégal ci la bokk ci baax ci njub ak ci dimbale hante ak doomu aadama yi ak dégg ndigali kilifaam yi te di ko joxee ba loolu moo tax ñoom ñëpp xulafaaw yi fi nekk yëpp ji fi jaar yëpp xool nañu ko bëgg nañ ko ngir ay jikkoom kooku nag kon lislaam ci boppam moom moo ko bëgg moo tax tey bi ñëwee ci ndigali magam di sëriñ di suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mahi al Khalifa mu ne pour mu ñëw ci xalifa bi jotal ko ay kàddu yum ñu yónni ci jaxasoo boo xam ne ak kóllëre gu gudd goo xam ne am na seen diggante moo tax biñ fa jógee rek ñu rafetlu lool pour ñëw ziyaare si ko ziyaare suñ bokk jullit ni nga xamee ne noonu lañu ko yàlla digalee jotal ko itam ñaan yi nga xam ne xalifa bi ñaanal doxu ko moom ak ay mbooleemi mbokkam te noonu rekk la ma doon a demee nag ne moom mii xam na tuuti ci sa waajur di Cheikh Abdou Khadir Mbacké radiyallahu anhu ci bëgg yàlla gi nga xam ne ñépp xame woon nañ ko ko ci mbëggeelam bëgg alquran gi nga xam ne ñépp xame woon nañ ko ko bëgg xam-xam ki mu nekkoon sax ci nag ak dëddu adduna gi mu wanoon adduna gannaaw ba yàlla jox ko ci njub ak ci xam ak ci sell mu def ko mu nekk imam ci jumaay Tuubaa ji moo tax ñu ngi koy jokkeel bu baax di ko nuyu ci turu waa Medina Cheikh Ibrahim turi mboolem taalibe yi di ñaan yàlla yàlla la yàlla dëgëral yàlla bi di ñaan yàlla la yàlla may fan wu gudd nga dund ay xat yu bëri ànd ak wér yàlla musal la ci lépp loo ragal di la xéewalal lépp loo xamem ci ay xéewal te yàlla musal la ci gàccey àddina
ak bu àllaaxira yëpp te incha allah loolu rek mooy am ndax ndaw lu baax moom comme ni ko sëriñ bi waxee lu baax rek lay am moo tax ndaw yëpp bëgg la di la ñaanal di la bëggee kilifa yi tamit noonu nañu nag relation bi nga xam ne dafa am ci seen diggante depuis suñu maam Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu yal na leen yàlla gërëm yaa rabbi te seen gërmaane sax moo ñu dajale fii te moo ñu mel loolu nii ñu mel tey ak seen liggéey seen xam-xam seen wilaaya seen ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen bëgg yàlla seen bëgg nit ñëpp ay na ñëpp lu baax def leen ni seen bopp di ci sonn ba sóoru tubaab yi ñu fexe leen façon fexe bu ne ñoom ñaar ñëpp gàddaay nañu ci yooni yàlla gàddaay yu fuutee waaye lépp rek bëgg yàlla rek moo leen ko teg moo tax bañ ko defee ba ñëw addina yëpp janoo naag seen càkkutéef gi nga xam ne moom lañ jëlee ca lañ nangu woon lu xool tëju xam ne loolu lu bët gëmu xam nañ loolu fii ci Sénégal ak fépp ci addina bi moo tax tasee bii ñu tasee tey dafa am sabab bu jógee ci ñoom te waxtu wu nekk rek dafay rafet loolu moo tax jotaay bii mën a am tey jii ndax am na ñoo xam ne bu ñuy ut dara ba jot ko suñ jàkkaarlooyee ñii ci ay fetal lañ koy waxee ñii ci xeex ñii ci pexelante waaye heure buñ tasee rek kenn ku xool sa morom rek da ngay gis ne sa bopp rek ngay gis loolu mooy liggéeyal mag ñi loolu moo tax ñu ñëwoon fi tey ci turi xalifa bi ñëw ziyaara si leen te xam nañ ne lii ñu def njaboot bi yépp lañu ko defal ndax ñaari njaboot yi ku gis janoo yii ñu janoo ak jëflante yi seq te di ko jëflante ci seen biir dafay yokk cofeel ci seen diggante te loolu yépp intérêt la ñeexal Sénégal ndax gis nañ kilifa yi bi fi jafe-jafe amee ci réew mi ci jamono yi ca gannaaw ku nekk jéem na kem kattanam ku nekk di wax waaye bañ jógee bañ waxee rek ci la yërmande yàlla ànd ak seen kàddu yooyu ci la jamaal ànd ak ñoom ci la dal ànd ak ñoom ba ñu daan laqatu mënuñoo génn seen kër yi ñoom ñëpp ñu génn ñi pare woon foog ne dañuy reyante naan réew mi jaral nañu dee duñ delloowaat seen bopp biñ delloowaatee ci seen bopp gis nañ ne loolu yàlla rek moo ko eeyoo ñoom ñëpp ñu delloo leen ci yàlla fi mu toll nii ñëpp a ngi dem di liggéey
daan jaay ñu ngi dem di jaay seneen jaay élèves yi doon jàng ñu ngi dem école di jàng ñi doon jaamu ji yàlla ci jumaa yi ñu ngi ko respecté nañu ko doon defee ne ci ñii ruus nag ak seeni pexe ñii bégit bég moo tax ñu leen di gërëm bu baax di ñaan yal na yàlla saxal seen boot ci Sénégal yaa rabbi ci zahir ak ci baatin moo tax ñu ñëwoon di feddali si kóllëre gi ci turi Cheikh Mouhamadul Mahi loolu moo tax ñu ñëw di feddali si kóllëre gi naam mu ngi bees saa bu ne yonent bi mu ne du ngeen nekk di gëm yàlla lu dul bëgg ngeen seen mbokk jullit yi ni ngeen bëggalee seen mbokk lu baax mu ne li yàlla wax ndax dëgg-dëgg jaam yi xam nañ li tax yàlla indi leen fi indeewuma leen ci àdduna bii pour ngeen di caaxaan moo tax ñi xam loolu ñoom ñëpp seen njaboot mujj nañ te xam ne jaamu yàlla rek moo ko jar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa wax ne ay yéen nit ñi na ngeen xam ne jaamu lu dul yàlla ay léeboon ak i nëppeen la ay nar la moo tax ku fi ñëw rek da nga gis ne dëkk bii jaamu yàlla rek moo fi xew ku dem Medina Baye da nga gis ne jaamu yàlla rek moo fa xew ku dem Kaolack li muy rëy rëy da nga gis ne non lu liggéey ay soirée quand xaw ma la ma Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Ñas moo ko sañ
Abdoulaye Niass mi nga xam ne taxawaayam ci lislaam ak ci réew mi kenn nakkandiwu ko kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ñi ko alxuraan santaane kon delloo am nuyoo sax dafa war kon ñu ngi leen di dalal ci seen kër ci seen biiru njaboot ci fi ñu leen bëgge fi ñu leen soppe mu ngi lu yàgg nag loo xam ne dafa tàmbalee ci suñu kilifa bi jëkkee ba agsi ci yéen agsi ci ñun ñii kon ba ngeen bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mahi Niass mi nga xam ne mooy xalifa bi bu ngeen yemoon foofu rek doy na sëkk ñun ñëpp tàbbi nañ ci biir dara du ci manqué kon lii ak rafetal rek la kon Cheikh Abdou Lahad Mbacké mii nga xam ne yoon wi ci moom ngeen jaar muy seen bunt itam ndax ku fiy ñëw rek ci moom ngay jaar yaakaar naa ne loolu ñëpp war nañoo xam ni tax ndax diggante Cheikh Islam ak Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma jabootu Serigne Touba gépp da jaxasoo ndax digganteem ak Cheikh Amadou Fadal ñëpp xam nañu diggante bu xóot la woon bu ratax diggante ak Cheikh Mouhamadou Bachir ñëpp xam nañu di bëggante ak mbokk bëgg xam-xam te la cay firnde ci déggug Serigne Bassirou diine tax na ngir xam ne lislaam ji lenn la moo tax ba jàkk amagul ca Touba Ndorong mu joxoon taalibe yi ndigal na leen bu ko fa génn jël na liñ jullee ci yéen te ba léegi ba nëga ni am na ñu jëfe ndigal loola kon loolu message la boo xam ne ñépp a ko war a dégg diggante ak sëñ Cheikh nag diggante bu ratax la woon diggante bu xóot bu rafet bari na ci yoo xam ne ñoo ci daan bokk xalaat daa ca ànd di ci déggoo yàlla déggal leen nag kon seen diggante si Abdou Mali mi loolu ko indi kon ñu ngi nuyu bu baax Cheikh Mouhamadou Mahi Niass Cheikh Mouhamadou Mahdi Ibrahima Niass ak mbooleem délégation bi mandal bi yépp bu ñu ci tuddee Cheikh Mouhamadou Habib moom li ko sëriñ bi di tudd bari na lool ndax wala réew la xaritama léppama kon ñu ngi nuyu bopp yépp daal kon ndax ku gis délégation bi xam ne fii ngeen jëm si fonk ngeen waaye nag fii lañ leen gën a fonke nag ndax diggante bi dafa yàgg na tax te loolu waxuma li ci lislaam santaane ñaari aay yooyu mu faral di nettali ci seen maam la ko Serigne Touba waxoon dafa waxoon ne ñaar yi rek moo fi nekk innamal mu'minina ikhwatun ak tey la ana inna seytaana lakum ay doon lakum ay adoon ak nax la mu ne tey gi ci innamal mu'minina ikhwatun ndeysaan kon loolu ci seen maam la ko Sëñ Tuubaa waxoon kon nag bokk boobu daa am lu koy suuxat ak lu koy dundal ak lu koy jëmmal seen tànk yi nag bonk da ca loola kon nag ñi ngi koy bëgge bu baax a baax na mu gën a kawee ndax bu ngeen
yónni woon kenn ci muxaddam yi rek ñu jàpp ko seen jëm jàpp na fi ngeen nekk ñun ngeen fa nekkal fii ñu nekk yéen lañ ci nekkal lii nag bu gën a rafet rek la kon nag yéen it sosaan ngeen ni ndax lii ngeen def yëg nañ ñu toll Cheikh Abdou Lahad nag waxtu wu ne mu di ko tàggu di fa ñëw mu xam diggante bi ni mu demee ci biir koor gi rek moo ci mujj ñëw ngeen ci moom moom itam mu dem ci yéen loolu nag yoon wépp noonu lañ ko war di doxalante ndax suñu kilifa yi noonu lañ ko daan defee kon sàmm ko danoo war kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di rafetlu seen taxawaay di rafetlu taxawaayu seen waajur ñenn ñi muy seen maam ndax lim dugal ci diine yàkkali ko ci lislaam waxuma la ci biir Sénégal waxuma ci Afrique waaye ci àdduna si foo dem ak njabootam a nga fa ay taalibe ma nga fa di dund lislaam ñoo xam ne xaj na bu dul woon ak moom duñ dugg ci lislaam te li yonent bi daayale ku tàbbal kenn nit ci lislaam ba mu gindi la ca nekk ca tiyaaba loolu moo gën àdduna ak li ci biir kon moom tiyaabam kenn xamut nu mu toll waaye jëf jooju li muy rëy rëy jikko ji nekk ci moom moo ko ëpp te yonent bi ci jikko lañ ko tàggee wa innaka la ala xuluqin aziim ndax moom nit ko woyof la woon ba ci biir dëkk bii bari na ñool yoo xam ne jaxasoo woon na ak ñoom ku fa mas a dem da lay jàppe doomam ba mel na yaa ngi ci sa biir kër feeñ na ci biir ay waxam ndax yéene bu mu yéene ñëpp jàmm kenn ku ci ne la la yàlla defal mu yéene la ko rawatina diggam ak Serigne Touba jafal gi mu am ci Serigne Touba ñëpp xam nañu moo tax njabootu Serigne Touba gépp bëgg leen yéen itam ndax koo bëgg kilifaam rek mu bëgg la te xam nañ ne bàyyi ku bëgg Serigne Touba la ku am ci moom ak cofeel la cor bi mu am ci moom dox na ko moo tax yéen itam cër bi ngeen am ci ñoom jox nañ leen ko te danañ leen ko gën a jox bu baax kon ñi ngi ñaan yàlla sàmm ko bu baax fekk ngeen di nag doomam di Serigne Cheikh Mbacke Serigne Cheikh Maam fekk ngeen fi doomam di Serigne Cheikh Maam Cheikh Mbacke di doomam Maam Cheikh Mbacke mu Serigne Cheikh mu Serigne Xaali Booba Ba di nuyu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom itam li tax ñu tudd ko ñu ngi ànd ak rakkam Serigne Moustapha waaye day jàmbaar ci biir lii ñu doon waxtaane ndax amul guddi amul bëccëg yitteem jëpp foo ko fekk mooy lii benn la kër yi ak lu koy dajale ak luy tax ñëpp déggante ak luy tax kenn du dal ci kaw suuf te loolu moo ñu dajale ndax ku ko mun a suuf doo mën a gëm kilifa yu baax yi kon loolu mooy li nga xam ne li ñuy sàmm looloo ci war a jiitu moom nag mi ngi ciy def liggéey bu rëy boo xam ne ku am ak ràññee te xam ko danga ko xam kon ci seen kanam moo koy jotali ak cant ak ngërëm ndax li muy def defalu ko boppam defalu ko ñun ñi képp mi ngi leen koy defal di ñu ko defal ñu nit di ko defal lislaam yëpp kon yàlla na ko ci yàlla dimbali di nuyu Serigne Abdou Lahad Ka moom bi nga xam ne moo jiite commune Touba kon moo leen waroon a dalal gàttandu leen kon daal Serigne bi ñu ngi sant di bég bu baax a baax di xam ne jotaay bii liñ ci yëg ci bànneex ak ruubu dund yàlla ko yàlla saxal kon ñu nit incha allah nii ngeen ñu ko defale
di waxtaan ak Cheikh Abdou ñu àndaat ñëw ba ci yéen siyaare si leen jokk bokk gi ndax noonu rek la war a dem ndax ak nawlonte ñaar ñépp a koy def waaye kenn du dox bàyyi sa morom kon fas nañ ko yéene bu baax a baax nee na mi ngi sant bu baax a baax di gërëm ñëpp di rafetlu bu baax taxawaayu Cheikh Mouhamadou Mahi Niass ndax nit bu baax la léegi rek la ko maam Cheikh di seede taxawaayam bëggu xam-xamam ak xolam bu rafet bi ñu ko jaale see sëriñ bi itam Cheikh Ahmad Tidiane doonoon kilifa bu baax bu mat kilifa waaye bañ fa dikkee itam wax ju rafet yu gën a kawe lañ fa doon séntu lañ fa fekk kon day mel ne loolu dafa nekk ci yéen ñëpp ngeen doon ko ci seen wéyju ngeen doon ko ci seen maam yàlla na suñu borom yéegal ñun ñëpp suñuy jéego ca loola ñu mënta àgg ci ñoom yi ci seen taxawaay yi asalaamaaleykum wa macha allah loolu ñu ngi déglu mu nekk kàddu seen Abdou Khadre mu rafetlu ñëw bi ñëw ci ndigalu Mawlaaya Xalifa Seydi Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass waaye tamit dig na kii nga xamante ne mooy xalifa bi ak waxtaan ànd ak ci li nga xamante ni mooy tukkee fii ci Touba Mbacké jamono ji ñu nekk Touba ñu kër sëñ Bassirou Abdou Khadre Mbacké macha allah jox na sëñ Mahi benn macha allah toga bismillah